xanaa fàttali ne damaa wóor xëy ndékki ba suur toog ba naan ndox ba gën fàttali ko ni maa ngi soog damaa wóoroon. macha allah amati ko contentement à chaque fois di jàkkaarloo ak yéen tey nag maa ngi rompé ngor ni da ngeen may topp rek xam naa nag heure bi rek léegi mu jot mais da ngeen may topp rek ñu xool lan lañ leen di indil tey léegi kii am la seeg su baaxee rek nga topp ma ñu daal di jéggi attention waaw ay ma ne ko moytu oto yi moytu yow li ma de fi nga ñëwee baaxul de kii xam nga kii jaar fi nga ñëwee baaxul xaw ma na nga interview xaw ma léegi ndogu jot gis nga. mais nag kaa nag mën nga maa may sa benn deux minutes. 2 minutes may 5 heures de temps may ñëwal damay dogu ji de boo bëggee ñu ànd ba sama kër ma jox la nga ndogu mais fii woon ma fa taxaw di jëmale ginnaaw suba ndax sama war a ndogu ci waaw amul problème waxal. non bu fekkee da ngay yàqal kon ba bàyyil kon. yàqal ci moom def naa ko mais waxal rek maa ngi lay déglu. sama oto bi ñëwagul. ok.